Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. A'uuzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa man tabi'ahum bil ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare yéen ñi nga xamante ne bàyyi xel seen site internet Rafah TV di ko topp di ko saytu di ngi leen ci bégge baax a baax di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saaxibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram waaye lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi. Tey nag ñu am émission boo xamante ne entretien exclusif lay doon jëmee ci jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ti ci réew mi dootuñu ko présenté ti ci dëkk bi sell bi di Touba waaye kenn ku ne xam na ne Serigne bu ñu nee Serigne Ahmad Bass ñëpp xel yëpp day daal dem ci taalif ak lépp loo xamante ne rek ci wàllum njàng ak njàngale la jëm ci li nga xamante ne moom moo di li di xam-xamu diine rawatina li nga xamante ne moom moo di li jëm ci wàllum taalif kon xam naa ne Serigne Ahmad Bass dama koy bàyyi jox ko kàddu gi mu nuyoo bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain awnaka ya muinu wa bika nastain wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh noo ngi jël sunu nuyoo di ko wékk ci sunu nuyoo bu matale bi tabarakallahu di la ziar di ziara mboolem ñiy topp Rafah TV yi ñëpp di ñaan suñu borom mu defal mu tawfiq ci liggéey bi nuy bëgg a sóobu nu ngi ñaanal nag Cheikh Mawdul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi amiin yaa rabbal aalamiin bàyyi ko fi may ko wér lool amiin mu ànd ak sago ba liggéey bi lépp mu mën ko matale te ànd ko taalibe yi ci barkeb Sëñ Tuuba di ndokkeel ñëpp nag ci weeru tedd bi nu nekk di Cheikh Ramadan al Mubarak macha allah jërëjëf Cheikh Ahmad Bass xam naa ne laaj bu njëkk bi rek moom mooy bu ñu bëggoon a xam kan mooy Cheikh Ahmad Bass ak tamit lenn ci palmarès am boo xamante ne dinañu dimbali ñu gën a xam kan mooy Cheikh Ahmad. waaw xanaa di ab taalu bi boo xam ne rek mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Makka Bass. Makka Bass. Makka Bass ku jógee Touba jëm fa doo yegg Bambey waaye da nga ko jege lool mu lay fiite ak raay bi foofu mooy Makka Bass fi la ñu tàmbalee njàngum alxuraan itam ci sunu daay wayjur Touba la ñu tàmbalee njàngum xam-xam ci barab yu fasantikoo ba ni ñu continuer sunu gëstu tàbbi ci yenn barab fu ci mel ni Mauritanie ak Maroc def diir dellu siwaat yor daaray alxuraan di jàngale alxuraan ak xam-xam fee ca kaa caaween maanaam fa ñuy wax caaween daaru saw fu ñu fiy jàngale alxuraan di fiy jàngale itam xam-xam waaye bokk ci lu ñu ràññee muy waxtaan ci diine di waxtaan ci Sëñ Tuuba lépp delluwaat ci njàngaleem lislaam ak yoon wi waaye itam ñu yëngu ci wàllu bind di way ci arab di way itam ci wolof lépp nag delluwaat ci sëriñ bi rek Xaadimu Rasuul macha allah tabaarkalla loolu daal moom lañu mën a tënk macha allah tënk bi am na solo ndax jàpp naa ne xëy na li ñu war a xam dëgg-dëgg sax dañ ko gën a xam ci waxtaan wi laaj bi xëy na sax li waral émission bi moom mooy xew-xew bi nga xamante ne xew na muy xew-xew mbégte di ndam li nga xamante ne Sénégal am na ko waaye rawatina yoonu murit rawatina dëkk bu sell bi di Touba muy du ma ne sax médaille waaye ndam li nga xamante ne gone yi indi nañ ko jëme ko ci njàngum alxuraan bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon jongante ci bitim réew ak biir réew mi en tant que doomi daara en tant que jàngalekatu alxuraan naka nga jàngee ndam loolu. waaw xanaa ginnaaw bu ñu ci sant yàlla bu baax a baax a baax ndax loo séq ak say nawlay réew waxuma sa nawlay dëkk waaye sa nawlay réew ci àddina bépp nga séq ko ak ñoom jël ca ndam lu toll noonu yi loolu réew mépp ñoo ko war a sant yàlla ndax xale bii nga xam ne moo fi jógee donte ci sunu njaboot la itam bi muy dem dañoo wax ne ma ngay teewali Sénégal foofu est-ce que waxuñu ne mu ngi teewali benn comité wala benn dëkk wala benn waaso dañoo wax ne ma ngay teewali Sénégal ba mu demee itam raayaw Sénégal lañ ko fasal mu toog fa présenté fa président Macky Sall présenté fa mboolem xulafaaw yi ne ci réew mépp wallaahi ba ci yow ba ci man ba ci keneen wallaahi ba mu amee ndam réew mépp maase am ndam wallaahi loolu yëg-yëg la bu foor ci noonu yëg-yëg la bu foor te it noo ngi ciy sant yàlla bu baax di ko ci sant di ci sant ki ñi ko doon jàngal ak i waajuram ak ñëpp waaye di ci sant Sénégal yëpp itam yëg-yëg bu foor boobu lañ ci am ba ci ka nga xam ne moo demoon fële ci réewum Abidjan
moom itam di Sëñ Fallou Niass nga xam ne réewi Afrique yi coupe d'Afrique bi foofu xam nga ñee coupe du monde la waaye fii coupe d'Afrique bi foofu moom itam mu jël ndam la wallahi andi ko ci réew mi ba ci concours yi nga xam ne amoon na C3S fii ci Ndakaaru fii ci Ndakaaru Sëñ Fallou Sànqe moom itam jël ndam li doon ki dàq bind te bind la am solo nag loo xam ne mooy téye ak mokkal te ku ne xam na ne bind def ba ca concours bi ñu mujj def barki démb ci Sénégal moom itam Alhaji Fallou Touré moom itam jël ndam la kon loolu day wane ne te lu ci nekk concours la boo xam ne du Ndakaaru du Touba du Diourbel du fenn ñëpp ko bokk régions yëpp wallaahi candidat yi day mat ay ñaari téeméeri jëm juróomi téeméeri jëm kaw wallaahi ñuy segg di segg ci lañ na taxkim yoo xam ne ña ca nekk du ñu wax ne kii dafa féeti tarixa sàngam moo tax ñu jël ko wala kee tarixa sàngam fa déedéet maanaam ña ko man rek lañ jël bila àdd la waaw mu nekk ci maandu gu àtte gu mat ci ak maandu mbir yi di dox ba demee nii mu demee kon nag li ñu ci war a gën a sant yàlla gannaaw cantuk réew mi région nu Diourbel dañ ci amaat seen cantuk bopp ndax li ëpp ci toogu yi tey ji ñoo ko jël te ab soññ la ci ñoom itam ci wér waaye nag jëmmi Touba mi nga xam ne nag moo jur ay ndawam formé leen ba li mu def ci ñoom fu ñu dem man koo tàllal ci aduna fu ñu ko tàllal ci aduna Sénégal duñ fa am gàcce ci li wér ñooñu itam Touba itam dañ ci am seen jéego bopp ci li wér koo xam ne ndam li lépp dafa dellu soir ci Cheikh Mamadou Muntaqa macha allah te it ñëpp ko ci war a ndokkeel wallaahi réew ñëpp war a maase ndokkeel ko ci loolu muy loo xam ne lu am solo la di ndam lu rëy dégg ngeen ña nga xam ne ñoo féete foofa am na ku ñu ràññ ci ñoom benn daai al alami bu mag bu ñëpp xam muy wax ne maa ngi giñ ci yàlla di giñ ci yàlla ne sama bët bii mës a tege mbaa sama nopp bi mës a dégg ñu mokkale alxuraan ni doomi Sénégal yi est-ce que loolu de bàkk bu rafet la macha allah doomi Sénégal waxul doomi dëkk sangam de doomi Sénégal yi la ilaha illallah mu ko ndax ki ñëw Sénégal la teewoon ci lay wax nga dëgg loolu nag bàkk la woo xam ne jàppoon naa ne waroon nañ koo gën a dund bu baax daal ci lu wér foofu la laa jëmoon foofu sax laa jëmoon mooy gis naa ne ni nga xamante ne noonu la ñu war a favoriser wala boog noonu la ñu war a jàppee ñi nga xamante ne ñooy ndamul alquran ci dëkk bu mel ne nga xamante ne réew moo xamante ne dañuy wax ne 99% yëpp ay jullit lañu ndax am na jotul nag ñu gën a woddaat gone yi nga xamante ne ñooy jàng alquran solal leen mbubb yi ñu yelloo ba bu ñu demee bitim réew bu ñu ñëwee mën a xemmeem loo yeneen ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci biti ñu gën a xemmeem alquran bañ gën caa gën a soowu gis nga li ma wax ci way wi rek danañ ci ñëw la footballeur yi doon yeyoo la donko daara yi yeyoo wallaahi mbaalu ko mooy danaan la yoo état na geesu daara yi wallaahi gis nga footballeur yi bi ñu génnee dem dañoo teewali Sénégal di ay doomi Sénégal rek dem xëccoo ndam indi ko ñii itam dañoo génn teewali Sénégal di ay doomi Sénégal rek amul farq maanaam amul ràññeetle maanaam Sénégal leen jur ñoom ñëpp waaye ñee gis nañu ba ñu ñëwee réew mi kenn nelawut wallaahi wax nga dëgg wallaahi wax nga dëgg ñëpp yéene leen ko nag muy ndam taraanga jël leen naddil ci gafak ak réew mi sa wàll nga ca sama wàll nga ci wallaahi wàllu kii wàllu kaa wala ñëpp a ci wallaahi wax nga dëgg réew mépp maas rafetlu ko ñu daggal leen ci terrain suuf sa réew mi jox leen xanaa maanaam teral juróom fukki nit ndax mbooloo mi niñ baree gay day yeeg ci leen topp ak nangam teral juróom fukki nit dégg nga yaa ngi may dégg teral juróom fukki nit yoo xam ne ay juróom fukki million ak ñaari teer ak nangam wax dëgg yàlla teral ñetti gone ak ñeent moo gën a yomb te moo ëpp fay suñu borom te daara ji fi mu toll bu ñu nu joxutoon dara it te génn ne yëg nañu leen mu doy sëkk wallaay mu doy sëkk waaw naam moo tax wax naa big ne président Macky Sall ñu ngi koy ñaan lu mel nii bu amatee mu génn dem aéroport teeru ji leen wallaahi waaw te xam ne dóorul lu tuuti wallaahi ndax gis nga këf soosu ñu gàddu woon di ko wëralee Ndakaaru ñu koy tuddi coupe d'Afrique waaw këf soosu gis nga raay wi ngóor si ëndale raay wi ngóor si ëndale moo fiy des wallaahi waaw muy kaamilu alxuraan est-ce que kaamil ak bal yemawuñ te duñ bokkuñu de lu bal mën a jur rek ci adduna la kaamil di jur ci adduna ak alaxira ko ëpp macha allah te ku fi bàyyi ko doo soxla bal kaamil ngay soxla te ñoom jiiti réew yéeg état ñëpp ak ñi ko topp ñu ngi ñaanlu di jàngalu alxuraan ku ciy sanc kër képp mbaa nga koy daloo faw nga jàngaloo kaamil alxuraan wallaahi wax nga dëgg kon xam nañ lan mooy alxuraan man maa ne nag lan moo waral
bu lu mel nii amee mbir yi ne tekk luñ ciy def dañ koy xumtoo ci lu wér lu mel ne amee ñu fesal lépp ba Sénégal ñëpp seen xol sedd te état de mënta teral ndawi daara yi taraanga ju tax kenn ci réew mi taxaw ne lii yellowuñ ko ci lu wér ñëpp dañuy commencé bég ne lii yelloo na ko macha allah kon loolu moom faaw ñu wax ko mënu la ñàkk faaw ñu wax ko ak doonte sax yëg nañ ne ñi jëkkoon a dem am ndam teral na leen waaw daalaat na leen waaye amaana jotu ci amaana kenn jotu ci naam sax def na benn geste ci compte Twitter loolu dafa yomb gis nga loolu mais dalal leen nag loolu daa yomb loolu daa yomb loolu damaa bëggoon mu génn taxaw ñaq réew mi tàcc ko ak ça xale yi wàcc mu yow tungum doomam foon ko kon du ko rëcc àdduna bépp gis ko la ilaha illallah xam ne kii rek chef de l'état boo xam ne dafa jiite 99% ñëpp di ay jullit ci réewam ndamal alxuraan ñëw fa laay wax nga dëgg waaw ñëpp yëgandoo loolu kër diine yëpp jóg tàccandoo ko man loolu la bëggoon macha allah waaye damaa xeeb nag bind rek dama ko xeeb macha allah jombul xëy na desandi na temps pour mën ko rattraper li nga xamante ne moom moo ko rëcc ndax xëy na fi mu toll nii boobaak léegi yàggut dalal leen weesu wut ndax xëy na gone yi ay ndaw lañ yoo xamante ne yàlla xiir na yeneen ndaw seen morom ci leneen yàlla xiir leen ci alxuraan léegi nag nan nga yaakaar ne bu ñu ko defee lii dana fi des ba sag bi des ci réew waaw lii moom li ko fiy desal mooy li ko fi indi rek waaw pas-pas bi nga xam ne moom la ñu am ci jàng ak jàngale respecté ko te ko ci yoon loolu yi moo ko fi indi loolu rek moo ko fi bàyyi képp moo ko fi bàyyi weesul loolu ci lu wér feek ñu ngi jàngale di jël ay ndam ndax Sénégal yàlla may na leen am xel mu leer buñ jàngee xam ak lu mu mën a doon wallaahi amul fi lu dee fi jàng muy dugg ci bopp te bu ko Sénégalais jàngee du dugg boppam ci lu wér te it mën na caa wane xereñte ak waane ak njàmbarte goo xam ne adduna bépp dañ ko ci yéem loolu yàlla defal nañu ko moo tax jàng luñ war a yëkkati la luñ war a gën a taxawu la luñ war a gën a sàmm la luñ war a gën a saytu la te amul mel ni réew muy jëm kanam nag lu dul ci njàng bëgguma nag suñu mbokk yi féete wet gee ñoom ñuy wax ñoom boo nee njàng nee na njàng mi lañ ko jàppe waaw leneen loo mën a jàng lu mu rëy diplôme yoo mën a yor bu fekkee jàngoo ABC illettré lañ illettré lañ ku xamul dara rek maanaam waaw mu ko maa ngi dégg benn mbokk di wax lu xorom nee na sëñ Alaaji Njaay yaakaar naa nee na dafa am ci benn jànkatu tubaab bu mas di waxal mu ne ko yow boo jàngoon dana yéeme loolu nee ma ne ko déet boo jàngoon la ndax jàng na rek dëgg de waaw mu ne ma boo jàngoon tubaab dégg nee na ma ne ko làkk ma tubaab mu làkk ma tontu ko ma làkk ko arab mënta tontu ma ne ko kon yow mi yaa jàngut wallaay wax nga dëgg wax nga dëgg de yow yaa jàngut loolu rek la waaye fi mu ne da ngay gis ku jàng ba yee ay kayitam ñu naan bu jàngoon wallaahi kon loolu rek lañ considéré tuddi comme jàng gëm-gëm boobu nag lu war a jóge ci réew mi la tey lu fi war a jeex la te ñëpp war nañoo maase jug xeex ko xam ne njàng mii gan la fi noonu mu ñëw ne assalaamu aleykum ñu dalal ko ràcc rek mu yaatu macha allah mu dem ba dinu buux ba àgg ci wàcce nu toogu yi làq nu ci gannaaw bañ gàccee doyatu nag léegi loolu kenn mosu ko gis ci àddina incha allah waaw loolu kenn mosu ko gis mu mel ne sax day mel ne kon dugg nga ci gaam boo xamante ne mooy ñooñu daara ñaq-ñaqal gi ñu dëkkee ci seen kaw ak tamit coono yi nga xamante ne ñi ngi jànkoonteeg moom lan nga jàpp ne moom moo koy tax mu deñ sama daara ak sa daara ak daara yi keneen ak daara yi keneen loolu yoon état newu ci daara yi ñoom dañ leen a bàyyee seen bopp nit nag su bokkee ci am réew di def ay droit am te mënta jot ci ay devoir am mënta jot ci xaqam te day mel ni ma gisee réew mi day mel ni xaq moom kenn du tàllal loxo daal ñu jox la ko maanaam faw da nga koy foqar ci dara loolu cay jot daf ci jot waaw xoolal yi fi jaar yëpp takk sa ay sagar da ngay taxaw rek waaw manifesté wu ginnaaw ab ndongo daara nag du toj du baareb tali du toji onsan du giiroy alal du yàqi oto du gerew du def dara jàmm rek ci la nekk yaro lool sëg ak doxam jàng dem liggéey di si wat kooku ngir mu jot ci xaqam mën naa jafe waaye nag su boobaa it ñoom nañ ñu comprendre sarax ngir yàlla xam ne ñun nii lañ bindoo duñ takk ay morceau wàccib tëli duñ tëj ay marché duñ yàq duñ toj duñ taal barki démb dégg nga enseignant yi bu yàggutoo njaay biñ taxawee laaj seen xaq mu xaw a jafe dañoo ub seen i dem seen yoon wallaahi ñuy négocier ba teg 90 milliards ci taabal ji loolu teg ñu ne bëgguñu ba mu àgg foofu ñu doon ko jël wallaay wax nga dëgg waaw macha allah sëñ daara yaa ngi nii ñoom ñëpp amul fu ñu leen féete amul fu ñu leen féete fenn macha allah loolu nag lu mat a bàyyi xel lu mat a bàyyi xel mu ranke gi di demee nii waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin gis nga
alquran dafa yor taraangay boppam yor kaaraangeeg boppam yor léppi boppam ki ci nekk mën nga ko seen bubbam di tilim de mën ngaa seen aw yaramam sooño lool waaye xol bari ak cant rek moo ci nekk macha allah waaw te nag ala bi dikri laahi tatma'innul qulub wallaahi nit mën naa yor lu dul jeex te xolam du dal mukk nga seen nit yorul dara xolam dal lool dal bu jéggi dayoo macha allah lool nag ci alxuraan rek la ko yàlla def loolu am na solo kon mbokk yi ma fàttali leen ne ñu ngi dalal tey ki nga xamante ne mooy si Ahmadou Bass di jëm joo xamante ne kenn ku ne mas nga liir donte lenn ci liggéeyam boo xam ne def na ko jaaree ko ci liggéeyal Serigne Touba jëme ko ci li nga xamante mooy taalif yu am solo yi nga xamante ne mi ngi koy def en parlant de taalif sax dañu daal dem ci taalif bi nga xamante ne préparé war nga ko ngir jëme ko ci li nga xamante ne moom moo di daara ñu jox ko ñi nga xamante ne ñooy mbokk téléspectateurs yi ñu bàyyi xel am na fi ñaar wenn wi maa ngi ciy sargal ndaw yi nga xam ne ñoo dem ndeysaan dikk indi nu ndam lu rëy li nu am macha allah maa ngi leen ciy sargal est-ce que bi ci des nag reeteet la moom te reeteet daa war a jib wii itam noo ngi leen di sant ci jotaay bi ndax Cheikh Abdoul Mountakha moo wax ci làmmiñam neen ñun Ahmadou Bass mu ne nañu ma ubbil waxukaay yi ak jottaliwukaay ak yeetekaay yi loolu sax bëggoon naa ci ñëw ci kanam ndax loolu su ko defee kon yaakaar naa mu am solo ngir xasida gi gën a mën a yaatu kon nag mën nañoo jàng xasida gi bu amee lenn loo ci jàpp lu ñu war a leeral itam ñu leeral ko incha allah bismillahi rahmaani rahim ma jóg béral cant gu siiw ndam yi nu xam du ndam lu néew nan àndandoog suñ jiiti réew sargal si doomi daara yi ma jóg béral cant gu siiw ndam yi nu xam du ndam yu néew nan àndandoog suñ jiiti réew sargal si doomi daara yi jam nañu njong la ñépp diir am nañu way wu dootu réer alhamdulillahi alqadir ndam ñëw na doomi daara yi yàlla nu séddi alxuraan nun la ñu may naasi balaan nan maase kañ xalel yi daan daanaa ñu doomi daara yi jël nañu ndam la woon Dubaay ak Abidjan Ndakaaru Njaay na ñépp jóg nu maase waay sargal jaloore daara yi te alxuraan ji ay ndamam deful lu tuuti ci ñoñam ñépp a ko diir te noo ko jam jaaraama doomi daara yi daara si gina Sénégal tey ji ci bépp capital waaye réew mi war nañoo fullaal ngir yàlla doomi daara yi jaloore am nañuy ñaloor jaloore yéen a xam jaloor wallaahi yéen a sell mboor jaloore yaa ngi ci daara yi ku leen di séeru daa wirul ku leen di dëkk daa wërul àddina yàgg naa cëral kàngam yi jaar ci daara yi sunuy xale yi dem biti réew lëmbe ko toj fa séeri géew jël ndam la indi dal di siiw kenn mën la mabbu daara yi alaaji Seex ja toj jubaay mokkal ga yéem na yooya gaay gone gu ndaw ci biiri baay jël ndam indil ko daara yi alxaaji Seex ja toj Dubaay mokkal ga yéem na yooya gaay gone gu ndaw ci biiri baay jël ndam indil ko daara yi Seex Fallu Ñas albaraka ndam lañ tegoon ci Afrika yaa ko ne cas du kii du kaa andil ko réew meeg daara yi waa seetuwaayes loola ndam Seex Fallu Sànqe moo ko jam mbind ma yéem na ay kemam taaral na daayi daara yi waa seeni ko ña bañ taree wërngal ba Moustapha Touré moo gàddu ndam la maa ngi ree kuy jiima noonu daara yi kon ndam ya teew ak ndam ya wéy yeyoo nañoo kañ ak a way te sant ñiy jël seeni may di xëpp doomi daara yi la footballeur yi doon yeyoo la dongo daara yii yeyoo mbaa lu ko moy danañ la yoo ndam la doomi daara yi ab kub gënul kaamil fi nun jongante nañ te jiitu nan na ngeen defaat na ngeen defoon état na geesu daara yi terrain yu yaay yi jombu leen million yu rong yi jombu leen pale ba laane jombu leen dalal fa doomi daara yi raayay ngëneel yi ñoo ko jël jaarama ñe leen jokko njël bur yàlla mooy fasoo añal jàmbaari doomi daara yi yéen jiitu ngeen Malek Niger Dubaay ji leen damoo ba keer yéenañ ca njombaxtal ya goor réew yépp ñeesun daara yi seen ndam yi tax na xol yi neex tey daara yépp bépp feex seen ndam yi tax na xol yi neex tey daara bég na ñépp feex may ngeen nu mbég mu dootu jeex mbég maa ngi doomi daara yi Seex Muntaxaa yow ndokke yow ndam yépp xëy na ñëw fi yow yàlla na sa fan wii lëw a lëw yaay wiiru way daara yi Seex Muntaxaa yow ndokke yow ndam yépp xëy na ñëw fi yow yàlla na sa fan wii lëw a lëw yaay wiiru way daara yi ban la amee ba fii nu tol ndam lu mu fi yóotu dal ko jël sa fan wi yàlla nañ ko ful nga yàgg jiite daara yi faral taxaw Ahmadou Bass te sëlmalaat ci xayru naas
te sant Cheikh Bamba mi daa sam xel ci sargal daara yi allahumma salli ala sayyidina macha allah xol yëpp sedd na ci taalif bu am solo bi nga xamante ne def nga ko ñu ñaan yàlla defal dégg ak topp ndax dégg nañ ci loo xamante ne xëy na soññee nga jëmee ci ñi nga xamante ne ñooy njiitum réew mi waaye soññee nga ci ñun ñi nga xamante ne xëy na sax suñu doole àggul ci fenn fi ñu sargalaat gone yi donte sax da nga koy gis na ko jërëjëf loolu yaakaar naa soññil la gis nañ ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax mi yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér am na kàddu yu yëkkati jëmee sa jëmm wane ne sa jëf nañ ko gën a fésal ci média yi ba nit ñi gën koo xam at lan nga ko jàngate yow en tant que talibé waaye tamit nan nga yëg sa xol. di sant sëñ Ahmadou Bass itam ci tënk gi mu tënk ndam lu rëy li nu am di ñaan itam nañ ko ubbil jotlikaay yi yëglikaay yi yeetekaay yi ñu ubbil ko bunt may ko ci may ko ci ndigal ba xasida gi ñëpp mën ko gën a dégg gën a xam fu mu jëm gën a xam lu mu doon waaw gën ndax ñëpp gën a mën a sant waaw ci ndam li rëy li ñu am waaw xanaa sant yàlla bu baax di gën a sant sëriñ bi ndax yàgg na di bàyyi xel suñu bind woo na ma fa bis ma ñëw mu enregistré loo ma fukki xasida ak juróom-ñeent ci xasida yi ma def ci diggante sëñ Touba ak Soxna Jaara rek ne ma nag ma ko defal ci mémoire ndax damaa amatul jot ak toog di liir waaye kon may déglu est-ce que ma def ko yët ko loolu lu jiitu woon tey la def na ay at ci ginnaaw tuuti macha allah ni ki noonu itam ñaare luñ bind ci lu jëm ci yenn yi dana ci faral di jot te bu ci masaa joti tontom dana agsi ci noonu ndeysaan bu bërki démb bu xasida ak raytet gii nu def ci sëñ daara yi nga xam ne tëj nañ leen ci ay barab yu wuute ci Tuubaa ñu jàpp leen yóbbu xam naa xasida gi sax dañ ci agsi incha allah buñ ci jotee gis nga taxawaay bi mu am ba fii nu toll démb ci takkusaan teg na ci suñ loxo seen ndogu lu ñu war a jëfandikoo ñoom ñooñee macha allah kon kuy bàyyi xel daara yi di leen dimbale ba ñee ca kaso yi nga leen dimbale loolu day wane sa fonk alxuraan waaye si Muntaxa moom mooy koo xam ne liggéey bi rek mooy yitteem te wax na ne lii ci liggéey bi la bokk loolu moo tax média yi moo leen wool boppam ne nañu nu yaatalal ba ñu gën a mën a yaatal lii bu baax a baax a baax macha allah loolu nag noo ngi leen ciy sant ci jëkk gi ngeen ko jëkk def yéen wallaahi loolu day mel ni tawfeex la ju yaatoo yaatoo tawfeex la day mel ni tawfeex la ju yaatoo yaatoo suñu borom waaw baat yi mu ko tuddee itam mooy yëglekaay yi ak yéenekaay yi ak yeetekaay yi waaw kon day mel ni yëgle ak yéene ak yeete loolu la soxla ci liggéey bi macha allah waaw kon nag yàlla nañu ci yàlla dimbule ba loola itam man di daje ci ñun ci waxtu wu nekk ba fu ñu ci toog man ca indilu xeet ak loola ci lu wér waaw sànq ba léegi ko ci sant nag baax waaye am nañ ci nag yëg-yëg bu rëy mooy yëg-yëgu mbégte bu baax a baax a baax ndax ab soññ la macha allah ab soññ la waaw wallaahi wax nga dëgg soññ wér jërëjëf si Muntaxa ab soññ la ndeysaan maanaam kun ko wax fekkoon na nga yoppi da ngaa war a takkuwaat nag nat di aw xil ci lu wér ndax sëñ Tuubaa la humtidaahi ba'da najaahi wallaahi inda sabaahi wa fil masaayi wallaahi boo gisee mu téppéerli suba yaa ngoone ba aajoom fajoo la door a takkat aw xil gën a daw ci lu wér waaw macha allah macha allah loolu am na solo muy kàddu yoo xamante ne ñun kàddu yi dañ lay ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla doon laa taxaw ndax ku toll na Sëriñ Muntaxa bu amee seetlu ci yow bay jël kàddu yi di dénk nit ñi ñu gën a bàyyi xel say wax day mel na kon yaa nga ca yoon wa kon yàlla na yàlla musal ci ak ndok ak fakk ci barke Sëriñ Tuubaa yaa ngi wax lu jëm ci reete lu ko tax a jóg moom ak mooy lan waa reeteet wala fi dañ daan wax ne réyul jaan reeteet réyul jaan loolu yàgg nañ ko wax dafa am ci picc yi yoo xam ne bu ñu gisee jaan ci kër dañuy naaw tiim ko di coow lu bari waaw njanaaw yi picc yi danañ ko def am na ci ganaar yi ñu koy def ak yeneen ak yeneen coow lu bari loolu ñu koy coow nag mooy tax nit ñi xam ne am na lu xew ba mën a gis jaan ji ba mën a jëflanteeg moom kon ñoom mënuñoo rey jaan waaye nag mën nañ koo feeñal ba dëkk yi yëg ko kon xanaa kon day àgg ci xaddis ba da wax naa man raa minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi ila axiri wolof lu mu léeb rek ci la gën a bari boo ko xoolee ci xaddis gis ko macha allah noonu la riise sama làkk la man saa wolof laa wax wallaahi wax nga dëgg wallaahi wax nga dëgg su ko defee nag ginnaaw sëñ daara yu baree bari jël nañu leen fii ci Touba yóbbu leen tëj leen Jurbel te seen mbir boobaak léegi am na tekk ju yàgg te am na nag ñu defee at yu bari am ñu defee weer yu bari ma jàpp ne bu ñu defee reeteet kilifa yi yëg ko ñi war a jóg ñi war a wax
amaana yàlla mën naa yombal seen mbir ci bala yàgg ndax réew mi nag kun fi jàpp bu yëngu amee rek ñu jublu ci sa mbir ci nam gën a gaawee ci lu wér ma bëgg nag kilifa yi yëg rek loolu rek laa ci jubloon kilifa yi yëg te kilifa yi yëg nañ baa boog ñu bari yëg nañ xasida gi mooy xasida gi ñuy bëgg a jàllale insha allahu taala bismillah bismillahi rahmaani rahim reetet réyul jaan da koy feeñal ba ndëkk yi yëg kon baas jógal daldi reeteet ndax du matt ñeneen reetet réyul jaan da koy feeñal ba ndëkk yi yëg kon baas jógal daldi reeteet ndax du matt ñeneen boobee ba tey atti wuñ sëñ daara yéen fi jëroon ci suufi Tuubaa kasoog njaareem ga sàppi na leen seen daara yaag ne wëyëng seen ndongo yaag ne wesar seen bokk yaag soxna yaag seen doom ya jooy nañu leen collectionnel la ñu des ñee sax fay ati at ñee weeri weer kenn xamul seen mbir te kenn bawu leen jàmbar ya daa mokkalal ay ndaw di leen tëralal xam-xam di leen yar ci lislaam gaa ñu tëj nañu leen Ibrahima kan dem na daaram tas na ak Magu Géy limal Omar Cissé gaa ñii daaram nam mu ne leen Cheikh Moustapha Bousso daaram mel ni lu ma bu tas te daana jàngal lu mat téeméer ba xëy yeewi leen sëñ Seexu naa loo fa Touba ak Mouhamadou Ndiaye waa daaru man naan ña ak Tanzil ña jooy nañu leen jël nañ ca lan saar ña Xaadim Cuun te muy ko sawar ñëpp nañ fa tindoo di Saaliw Siise tëj nañu leen xanaa Galas Kunta tiimul waajuram yi ba tey ñoom ñëpp a faatu te génnul yàlla nattu na leen Xaadim si jël nañ ko Touba tëj ko jàpp sëriñ Basiiru Tere ndaxam kuy diglu dégg na leen jël nañ fi Xaadim ja boobaak léegi ma ngi fa ñu tëj Daaru Xuddoos jooy na seen jàmbaar ja way wallu leen Umul Xuraay jooy Aliyun Jàllo boobu ba tey waagaar mu ndaw jooy na Ousmane Gueye ba tey waru leen te jàpp nañ Muuru Maxtaar Gueye te kenn yëgul Daaru Salaam lañ ko génnee yóbbu jàllale leen sëñ Baara Loo mee fa njaareem lekkatul lu ko saf sëñ Daara bun génne daaraam loo ko jox safu leen Tuubaa fa lan jàppe Saaliw Mbay te boobu ba tey ñuy woote ak wallu Tuubaa kenn walluwu leen muñ leen a muñ nattu jombul ab julit bu dëggal sabran jamee leen na ngeen muñ yàlla fàttewu leen xanaa ku lor ndab ci toolub yàlla num mën a mel waree fu laa fàtte sabran gaa yi booyewu leen kañ leen a war yéen a daa toog ngàbb seeni xalim di bind kay maasa kay jubbanti jaajëfe yéen kañ leen a war yéen a daa jël ab xalel bu xamul jàngal ko ba mu wattu am xam-xam te tayyiwu leen kañ leen a war yéen a daa jóg jëkk njël ba fajar di jàngaley soññe muñ ab liw te jaaruwu leen te yéen a daa saytu ay ndaw lu wopp ñu faj di sanguluy fóorlu tey góorgóorlu kenn fayu leen woy wallu leen woy wallu leen kuy xëy ci yàlla ba xëy ab nattu dal ci kawam tangam lu ñuy waru leen bu li xewan ci sufeer kon gaaru ceer yi taxaw lijjanti seen mbir ci yooyee waxtu fàttaliku leen bu doon ci njàngum tubaab kon enseignant yi gerew lijjanti seen mbir ci àttee réew mi kon ana ngeen bu doon ci ñooñ politique kon avocat yi taxaw di sàkku tey soobu faf ñooñ àtte xëy wuyu leen man sàkku naa njiiti diineeg njiiti daar yi yëg mbir mii te dalti ci jóg daa mel ni kenn yëgu leen mbaa sax su dee baag sax su dee roota law nit faf ca tàbbi ndaxam ku yow war koo lu gët baag yaa ngi ci yooyale teen ku tuuma tëj nañ ko teggil tuuma bàyyi mu dem ku njuum te tëj nañ ko jéggal yéenu nit matu leen allahumma salli ala sayyidina macha allah yaakaar naa ne di tey jàpp nañ ne kaddu yi la yoo xamante ne yi rek jar na tax Sëriñ Muntaxa ne jëm kaw ndax li tax kaddu yi war a jëm kaw mooy lépp lu ñu waroon a wax rek dafa mel ne seen avocat nga porté wu yow waxal leen li nga xamante ne moom moo nekk dëgg gi léegi nag xanaa damay laaj rek jëmee ci sa liggéey bi ngay liggéey xanaa am nga foo xamante ne yaa ngi ko fay def ngir nit ñi di ko mën a bàyyi xel ndax am yaa ngi jëm koy jéem a boole ci ay gàkku wala ay téere nga xamante ne tey ji pour ndaw yi nga xamante ne ñoo ñëw ëllëg waaw moom de ginnaaw bind la ñu ngi koy saytu ci mbind mu mucc ayib moo xam ne xasida yi waxtu yu nekk mooy fi jëmmi jàng gi itam ñu ngi koy jàng waaye nag ñun buñ toogee sunu néeg dañuy bës sunu vocal rek jàng bàyyi mu dem bu ko defee waxtu yu niiw mu daj daanaka adduna ndax foofu la réseaux sociaux yi toll bu ko defee kalaasu si Murtala Rafa ak yi ñoom ngay gis ñu jël monté dugal ci seen site internet nangam noonu lay demee bu dee ci wàllu kàggu moom kàggu gaa nga ca kër ga bu dee ci kàggu jamono ji nga xam ne nag moom connexion moo la ci dugal loolu moom itam fees na ci dellu daal bari na ci macha allah yoo xam ne feeñ na ci waaw incha allah jërëjëf Cheikh Ahmad Bass mbokk yi jàpp naa tey émission bi xol yi sedd na jëmee ci li nga xamante ne moom la ñuy waxtaane tey ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu waxee ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu day wane ne koy émission bi kon tey ji bokk na ci émission yi nga xamante ne moo gën ci émission yi nga xam ne mu ngi def ci àdduna xanaa kon sang bi dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi lay bàyyi waaw li may tàggatoo mooy càkkutéef bu gàtt rek
mooy ñi nga xam ne suñ borom may na leen ñu am as tuuti te am yéene liggéeyal yàlla nañuy fàttaliku bokk yi caabi féete ginnaaw te nekkoon ci lu baax est-ce que ba nattu dab leen ndax dund gu jeexagul aw dund ak dund dañ koy misaal ci koor li feeg jant sowul ak juubu weesul wallaay wax nga dëgg waaw wax nga dëgg de waaw feeg jant sowul rek te jant sow mooy faatu ak juubu weesul koor sax da ngay war ba yaa nga mos dara fàtt ne waroon nga wallaay wax nga dëgg kon njuum te du ñàkk te kenn xamul li des ci sa dund yàlla taalalu ko wan la ko ne la doo ci am pacte doo ci am gàllankoor wallaay kon noo ngi sàkku ñoom ñooñu ñu bàyyi leen xel te nag ci lu baax lañ nekkoon wallaay ku tey def ak ku juum ak ku seytaane man ñëpp ci yem ci lu baax rek lañ ñëwoon ci lu wér kuy liggéey nag di accident ci say liggéey saa bokki mu ni sa yaa ngi nii bi seet ñu gaañu ci weñ yi wallaay wax nga dëgg am déet wallaahi téer yaa ngi bi seet ñu gaañu ci puso yi électricien yi bi seet courant yi maas leen sëñ daara ci nit lay liggéey ci bant liggéey ci weñ ci nit lay liggéey kuy liggéey ci nit di gaañu dëgg nga wax kon nit ku nekk day am accident ci la muy liggéey kuy liggéey ci oto lañ ngay gaañu ci lu wér ci lu wér nu comprendre leen te wooye falal leen yenn yi ngir yàlla macha allah te ñi am astuut dimbali leen koor gii na ndaw yi tegaloo ñu fexe ba di suñ Muntaxa lim def nii génne ay lim ne nañ ma leen ko joxal ay ndogu ci lu ma seede lim bi mu ko génnee sama loxo la ko teg est-ce que est-ce que loolu ñëpp la war maanaam wareesu ko cee bàyyi rek moom rek mu ne ci ñëpp la war maanaam wareesu ko ñu mën a xaar sax dañ ko war na def ba noppi ñëw gaaral ko mu sant gërëm ñaan waaye bu ñu xaaree ba mu nekkal ci boppam rek loolu doy waar la kon nag ñëpp war a jóg taxaw lu waay man rek def ko ci fexe ba ñuy jëfandiku bu baax a baax a baax a baax macha allah waaw loolu lu am solo la nag ci lu wér loolu tey soxla nañ ko ci lu wér soxla nañ ko bu baax a baax ci lu wér soxla nañ ko waaw macha allah di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne ku mu gindi nga gindeeku te ku nekk ci jafe-jafe ci la génnee ku la yéenee jafe-jafe moo cay xala nekk waaye moom génn nga de yàlla na yàlla génn leen ci jafe-jafe yooyu ñu nekk ci barkeb Serigne Touba di sant bu baax a baax ci teewaay bi ndax jàpp nañ ne sa jot may la sax yenn teewaay waaye xëy na yow yëngu ci xam-xam buñ la mën a woo ci xam-xam rek nga dem ca kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla tànk yàlla mu nekk tànki neen di sant ñëpp di gërëm ñëpp Mourtada Fall moo nekkoon ci caméra bi waaye am na ay assistant wala ay assistante yoo xamante ne ñoo ko fekk ci mel ne soxna Satou ak kii di soxna Mame Boussa Fall sant leen gërëm leen di leen jox dig daje ndem soob na yàlla ci yeneeni jamono ci biir site internet bi di Rafah TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer